asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajuma fukk fan ak juróom-ñaar ci Saxbaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim bi fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajuma ji rafet na ajuma ju nekk li ñu ci taamu mooy ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma may def aw yiw tey bàyyi li ñu tere te sopp miskin yi maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma allahumma inni asaluka fi'la alxayraati wa tarka almunkiraati wa xubba almasakini wa an taxfira lii wa tarxamani allahumma inni asaluka fi'la alxayraati wa tarka almunkiraati wa xubba almasakini wa an taxfira lii wa tarxamani xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu boroom dina julli ci moom fukki yoon xadis bi muslim nettali na ko an abi hurayrata radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man salla alayya waxida sallallahu alayhi ashra rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h03 juróom benn waxtu yu tegal ñetti simili tisbaar 13h44 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett di so 19h14 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin